yaay ngoone Baye Ndiawar wéragul ba tey. ba tey doom yóbbu naa ko fépp gis naa ñëpp def ci li ma yoroon lépp kenn xamul lu ko jot waaye yàlla baax na. ndax da ngeen di yaakaar yàlla rek te yam ji. Baye Ndiawar pexe amul sa yaay nag nu mu def ba mi ngi tane. yaay ngoone sama yaay amatuma si moom benn yaakaar ndax feebar bi mën na ko ba noppi. bu ñu tàyyi ndax yàlla du jàngal ku yéemu te du jox saafara kuy jàmbat rax si dool yi nit ni tey garabam. baax na maa ngi dem. jërëjëf nga nuyul ma sa yaay te nga jottali ko sama ngànt. waaw. doomu borom bàmmeel bi. sama yaay. doomu borom bàmmeel bi. yaay. yaay kan moo la faj. doom borom bàmmeel bi. kan mooy doom borom bàmmeel bi. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kan mooy kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy. fan la dëkk. tableau Tiwaawan. tableau Tiwaawan si fan. kan moo ko xam fii. man mii maa ko xam. kenn bëggul mu sëñ Moustapha Sy. kooku ay xar baaxam wër na réew mi. lu nekk da ngay faj ci réew mi. te boole ceeg modeste. fan la dëkk. maa ko xam mën ci tawat mën ci poos boo bëggee dégg-dégg da lay seetal gisal la fajal la te doo buxante. may yàlla la ah sama dama moom da ngeen ko wax. taxawal du faj dama nag loolu dong la fi bàyyi. dama ni waxi mag dina day teen bàkk war mbaam. dama ni cancer. da koy faj. jabet. da koy faj. ndoxum siti. da koy faj. da koy faj. bépp xeetu feebar bu nekk ci yaram. da koy faj. góor gu tële sax da koy faj. man mii moo ma faj. moo ca mën loo ca xamul. ni mu mënee ci paju yaram. noonu la mënee ci paju poos. maa la wax loolu. yow comme moo la wax ni mënul dara ci dama. moo ko wax. moo la ko wax. waaw. waay. Diop. Ndiaye. waaw. oui kin bëgg mi moo honnête. waaw yow foo nattu honnêteté dem rek weesu na ko. kan muy gëm sëñ Moustapha Sy dara honnête. dama kaa gan moo kat. gis ngeen lu amul seede neexul. man mii di wax ak yéen commerçante laa waaye biñ ma booleeg moom ba mu jëflanteeg man ba bàyyi. laa xam ne kii xam-xamam kenn du ko naataable. man mii damaa bëgg a tukki am problème këyit. kër numéro waay. man mii xam naa numéro. yaa jox. 77. waaw. 502. 15. 63. wala 76. 300. 78. 17. jëlal. bu dee cas agence la nag. père cas urgence. cas urgence. maanaam soxla bu ni kët ni jël. mënul xaar maa wax loolu. jëlal. 77. 030. 48. 40. 40. du woo ko yow lu ëpp fukki minute te tàggoo woo leen. man ku mel noonu laay wër. doo déggee vite fait. si kenn bëggul mooy vite fait. yow mooy. bay waaw. moom yéen bis lay faj. jëlal mardi. waaw. mercredi. waaw. jeudi. samedi. li ko dalee 9h ba midi. dimanche moom ba su sàq fexe la. si lay faj jàngoro yëpp. maa la wax loolu yeneen jours yi ma la wax nag. da siy seet. xool la xool sa biir. xool sa biti. wax la liy métti ci yow. waaw. dimanche nga ñëw ak feebar. ku jeex. yaay. xaaral ma dem wax ko yaay ngoone. mu yóbbu fa Baye Ndiawar. fi mu ne kay toogaay amatul demal te ñëw. duñ fi bàyyi. duñ fi bàyyi. ñoo ngi publicité. moo yow kenn bëggul mu sëñ Babacar. mu sëñ Moustapha. mu sëñ Moustapha. waaw. jërëjëf waay. yow bu ñu topp de da ngaa dam. da ngaa damm. doo soppeeku ci yàlla jërëjëf sant naa bu baax a baax. kenn bëggul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy mën ci tawat yi mën ci poche yi. yaay borom wurus di borom ngalam ya ci may wurus kalu may ngalam do jama saruf kenn bëggul Serigne Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
téléspectateurs yu ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi nga xam ni itam bés bu nekk yéen a ngi safoo Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanalati jàmm dellusiwaat naa beneen yoon ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum fii ci saalu sàkk pexe xam ngeen ni saa yu nu fi ñëwee rek xam-xam pur dina ballati ci dënnu góor yàlla bu mat sëkk macha allah. sunu émission bi nu weesu nag ñu am tomb bu am solo bu nu doon waxtaanee muy li ñuy wax njogteef waaye nag ci sunu mbokku jigéen yi rek la ko yamale woon tey nag ñu fas ko yéene yaatal ba ci góor ñi sëriñ bi laata ñuy xuus ci waxtaan wi nuy naa la nga nuyoog askan wi nuy seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. ci wàllu jigéen nag tuddoon nga ay jafe-jafe yu bare yu nga xam ni njogteef dana koy waral rawatina ñi nga xam ni dañu nekk jigéen ñi wérul ak façon yi nga xam ni daf koy manifester ci ñoom tey nag bu ñu ñëwee ci góor ñi ndax mën nañu xam ban façon la ñuy manifester. waxteef bu dee côté góor xale la gën a yab ndax yim koy def bokk na ci bi jiitu mooy xiiboon loo ko mooy xale du sawar lekk xale bi xolom du féex nga jàppee ko xale bi moom day jooy rek daa wex xat fekk walaay wexu métit moo xaju ci yaramu kenn dana jàpp xale ñu làq fitam ba day ragal rek lu ñëw mu tiit daw ñu naan rab la man la rab bëri na yoo xam ne bu ko mënoon kaas ne waaye tuuma yi doy na sëkk kon bokk na ci ñim gën a sonal ci côté sang yi muy xale parce que xale en général ñi koy aar duñu bari mag ñi rek ñooy lijjanti seen bopp bu jugee ci xale nag dina dal sang bu majeur ñu dugg ci góor mooy dina taxawee ci yow yii ma lay wax nii yëpp dana ko sponsoriser benn bopp bi métti mën na la ko def nga def 1000 analyses 0 résultat ñaar waxoon naa la fële la ñoom boo xasee majeur c'est-à-dire duñ la kidnappé pour consommer la maanaam jëfandikoo la nga baal ma ci kàddu gi dañuy présenté ko wala présenté la beneen équipe pour mu war laa jënd ndax su boobaa yow majeur nga say organe dëgër nañ te ñoom ñiñ préparé ba ñu war a ñëw ay cadet lañ amagun puissance pour mën laa songu te comme yow majeur nga dañ lay tayele buñ lay tayele doo fay bor parce que majeur nga da ngaa toll ci uti wërsëg ñu taxawee ci yow yaakaar bu tas ak di la kar ak détruire sa wërsëg xanaa xam ne wërsëg da koy détruire parfois nga dégg ñu naan la lu war a jaar ci loxo nit kenn mën na koo baare mais c'est faux xam-xam comme lu muy jariñ ah xam-xam lu muy jariñ mais xam-xam ñi yi fi am bi nit ki ngay gis di def mais ni nga dul gis an seen xam-xam yaa ngi dëkk ak rawxaaniya te ana xam-xamam yaa ngi dëkk ak jinne ana xam-xamam yaa ngi dëkk ak sayatini an seen xam-xam yaa ngi dëkk ak bët bu aay te bët bu aay xel mu aay ñoom ñi ñëpp waxteef mooy seen patron parce que moo leen sponsorisé kon dina boo demee ba majeur c'est-à-dire mën na la bañ a gaaw a tëralati parce que yaa ngi ci digg ndaw mais doo toog ci lu dëgërati mën na détruire sa wërsëg wala soit que saa boo demee ci bërëb booy liggéey ba toog mu jaxase sa xel ba sa xel du am envie nekkati c'est-à-dire moment boobu noonu toujours da ngay énervé da ngay xat dana fexe en même temps peut-être ba nit ñi nga nekk ak génération duñ la jublu am na ci ay nit ñoo xam ne mën nañoo lebal nit lu baax lu ne mais samay nit fay leen lu baax léegi nag soo demee nag ba majeur nag léegi takk soxna judd na nga commencé toll ci diggante li ñuy wax dox ànd baat bi firiwul doxaan dox ànd ñan ñooy dox ànd ñaari nawle ñu bokk xalaat façon yéene warante ëllëg te ñoom ñu signé seen biir ngor ak ngor man ak yow du ànd di jariñante tàggoo di jëwante mais ànd goo xam ne mawadda ak rahma rek moo ñu sponsorisé
ki nga nopp nekk ak moom saa bu ngeen toogee ba nga am yaakaar waxu takk wala sëy du am mu taxawaat fële la ma la wax ne détruire yaakaar bu tas ak kar sa wërsëg parce que soxna ci wërsëg la bokk sëy du am foofu man nga nekk tamit ñëw ba sëy boo am njaboot du fa judd maanaam man nga séq ak soxna ba noppi mais ndox bi nga koy jox parfois ñu jiñ ko rab mais du nekk rab moom mën na ñëw formaté liquide boobu yëpp bu dellu si waat ni liquide boobu matagut la mu war a nekk nga war a fayewaat bor bi encore te muy fay bor bi su ko defee nag man ngay sangatu sang rab wala nga jàppee ko liggéey mais ki lay ñaanal su fekkee dafa tënk ci benn 1 giga moom rab lay tënk wala jinne fekk sekkee na njaween yi la tax nee naa la ñoom dañu dëgër bopp te dañoo am ay patron yoo xam dañu wowle c'est-à-dire que même yow mel ni songu faaw ñu xam ne kii ñemewuñ ñu may la jàmm bu dul loolu nag du marche parfois nag boo demee ba majeur nag ba takk soxna ba am yenn âge yi c'est-à-dire bu lay songati moom du songati maanaam ci yaakaar bu tas yii ma lay wax la ñëwaatee ci yow encore limal diabète lay dikkee ak yow coroxaan mais boobaa bu indi coroxaan moo ko seyaatine ñoo koy sponsorisé parce que su boobaa quota lay nekk kii day def 2 kii def 2 ci ñu sponsorisé ko parce que coroxaan ngelaw lay nekk te ngelaw moom mënu ko transféré faaw mu ñaan permission su dul loolu du marche su fekkee nag am na lu ko bloqué ba ngelaw mënul dem mu fabriqué coroxaan yu wala yu xeelu bokk moo tax en général mag bu ci am yu xeelu rek bala ñu def diir ñu la dee na parce que yu xel gi sidit bi ci biir lay téye loo lekk mu génnaat fa ngay mujj mooy ñu lay xool ruy kon njii yëpp bi ma la wax moom mën na ko def te mooy ki ñuy wax téef commencé ragal loola nag koo gis wala kuy wax nga ne ci man la nekk lu yëngu nga ne ci man la nekk ñam bu ñëw sa xel sax du ñemete lekk ko parce que moom moo commencé di travailler sa biir xel lii wóorul de kon jàppal ne waxteef am na puissance sànni ma baagi ma doxal bu dee moo laaj. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi gis ngeen ni li ñuy waxteef dafa am puissance bu nga xam ni mën na faagaagal doomi Adama xanaa rek di ñaan yàlla mu musal nu ci. waaye sëriñ bi damay dégg léeg-léeg ñuy wax ni rab wala jinneeg xeet yu mel noonu duñu dugg ci nitug neen ku ñu dugg rek ñaare am na lu ñu gis ci yow lu nga xam ni war nañ ko mën a jëfandikoo wala am na lu mu leen di jariñ ñoom loolu ndax da nga koy confirmer. pourquoi pas booy defal nit ki analyse groupe sangré yi ëppante doole lu tax nit bokk ak nit ndey ak baay kii fees dalle ki rawaxaane ki raba ki jinne te kay amul dara pourtant saa boo demee ci biir kër néegu ndey da nga ko fekk saraxu kër gi seetlu lu wax li ma wax foo demee ci biir néegu ndey ci biir néegu kër di nga ko fekk ci biir njabar gi koo xam ne mooy nekk saraxu kër gi c'est-à-dire du dóor du fayu du àtte xeex du fekkee xeex c'est-à-dire que mën na koy tuddee ku ñàkk jom ki ku yaafus ki fekk moom moo yor kaaraange kër gi c'est-à-dire moom bokku ci ñu war a réaliser mais kaaraange kër gi ci loxoom la nekk mais ñi war a réaliser moom dañu ko war a gëstu mais en général duñ ko gëstu mais moom bu duguloon ak moom kër gi jaxasoo moo tax ma ne la fële ñoom dañoo yor ay fans club mais bu ñu yoree ay fans club kay kuy télécharger wala kuy ut benn joueur pour war koo jaay doo wut n'importe qui ah sooy wut joueur boo war a jaay wala fajkat booy jaay mais wax dëgg yàlla doo dem seeti ku mel ni Marmay di ko jaay parce que du vainqueur da ngay dem seeti ku mel ni kenn dugul ne ko xaar ma jaay parce que prix laay ci soxla parce que koo ko jaay mu fay prix ah boobaa ñoom it dañuy waxaale seen biir moo tax ñoom bu ñu song duñ song ku leen amul njariñ moo tax wolof di wax ne jàpp ko ci dëmm boo gis dëmm koy mujjee parce que ñoom it boo leen dee tënk di tënk te doo leen sóoraale bés mën nañu dañuy dem defi seen coalition bopp ñoom it jàkkaarloog état bi fi nekk te mooy comme yow da nga une seule personne nga sonn ñu ñun 8 ñu ne dañuy defi coalition waaw dem Burkina dem Mali dem Tunisie dem Niger
waaw woo seen correspondant yëpp ne leen ah dañoo am adversaire pire nag ci fii réew sàngam te xam naa bu ngeen jàpp ci combat bi dana not seen population bi yëpp ah ñu ne waaye nu mu tudd nga ne ah Mar Mbaye la tudd ñu ne ah kon def leen ndànk jox la ñu aas bi ñu ne ah am na nangu at ay sàngam de ñu ne kon deretu ndaw gi mi ngi ci moom kon bu leen yónni xale yi maasee ak moom jamono yónni leen mag ñi am expérience yi c'est-à-dire que ñoom bu ñuy ñëw dañuy lewaatoo ak yow c'est-à-dire mën na ñëw ci biir sa biir rax sa biir njaboot di la jox le information yoo xam ne comme jinne moo la koy jox wala rawaxaan yi fekk du information fekk ñoom xeex bi yem poste caare la ñu war a dem fekk ji génn fii tablati waawoon dégg ñu ne xeex am na ñu ñëw jox la information bi c'est-à-dire soo tëddee guddi ñu wanaan la xeex bi amoon poste caare da nga naan mais ñii li ñu wax démb ko dëgg la or que nga jàppale ji ay jinne wala rawaxaan fekk duñ ñoom fekk ñoom ci leeru jàmbur la ñuy dem sàcc indi c'est-à-dire que buñ la woon tey Colobane am na jàppante ki toll poste caare ñu woo ko ne ko Colobane dafa am jàppante mais bu la joxee information da nga koy gëm bu dee ko wóolu la mais est-ce que àgg na xamul lu xew léegi ñooñu noonu la ñuy demee seen biir moo tax bu ñu jàpp du ñu jàpp n'importe qui vainqueur pur la ñu jàpp sànni ma bàyyi gi ma doxal. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool fii ci saalu sàkk pexe ñu jël nag jafe-jafe bu nga xam ne ñu bëree bëri dañ ko woyofaloon muy lu ñuy wax waxteef bu dee ci wàllu góor ñi tudd nga ci lu mel ne coroxaan wala yuqeel wala sax jabet bi nga xam ni dafa sonal ñu bëree bëri waaye ñaare yii ku mu dal docteur yi la ñuy njëkk a seeti boo demee ba nga gis ni nag daf ngay analyse ba mbir yitta ñu ni la tey ngaa seeti fajkatu cosaan yi loolu sëriñ bi noo ko jàngate ah mais ñoom la ngay delloo laaj bi te mooy la may wax bokki ne man xamulu ma jaaxal kun ne làmb na nga ba sonn rek dernière minute ñu ne la mën nga seeti kenn bëggul parce que dee ma wax ko benn mbokk mu ñëw fi ne ma benn mbokk journaliste moom moo boole ak yow ma ne ko kan la mu jox ma tur bi ma ne ko mbokk bi la jox tur bi de bi nga ma jox ay weer ci ginnaaw nit ñëwoon na seet si ko ne ko dama bëggoon dem ci kenn bëggul ma ne ko mu détourné ko yóbbu ko feneen ma ne ko soo demee laaj ko ne ko ndax boobaak léegi dafa tax ma dellu ginnaaw u dama avancé tey lu tax mu yónni la fi mu ma ah ci biir sama biir la ma ko wax ma wax mbokk bi la ma koy wax pare wax mbokk sama secrétaire ne leen woo leen ma ko ñu wuy ma wax tontu mbokk bi ne ko waxal leen ma ko ba ma soxlaa na ma fekk bërëb sàngam ma ne ko maa ngi yow du combat soo bañee di nga bëri soo bëggee di nga bëri mais on verra ndax man su ma bëree dama ko doon yàkkamti ndax tant que jotuma autorisation du ma xeex mais xam naa bu ma ne la taraf doo dóor doo fay doo at xeex barke Mouhamad faites attention la woon ne la bu nekk naan gone gi màgg na ci bari il faut faire attention la ma daan pardonné mënul nekkati parce que ku téeméeri nit bootu sa ginnaaw dafa am looy jomb léegi te comme soo waxee am junni yi la tonton te doo leen gis faites attention moo tax kenn du xam le wax lépp ñi muy dal en général mu di kii leen yuqeelu diabète c'est-à-dire que dans les normes di nga même boo demoon hôpital tey ñu wax la da nga am trace diabète li nga war a njëkk a def seeti fajkat waaw waxuma seetkat de seetkat ak fajkat ça n'a rien à voir mais parfois di nga dem ci clinique yi kii def analyse te du faj pourquoi pas ñu def analyse ak médecins yi bokkuñu mais nit il faut muy ubbi xelam xool parce que waxoon naa leen ne seetkat il faut ñu xool heure yi pourquoi pas doo poser sa bopp question benn pourquoi pas sama consultation ma tënk entre 9 heures midi pourtant ñu bëri defoon recherche boobu la xew ci lan moo tax ma tënk ko entre 9 heures midi lan moo tax 9 heures midi boo xasee beesu urgence rek nga mën a dagg te urgence day fekk ma bind rapport yónnee ñu soog ma répondre parce que moment bi jant bi tàng connexion bi dafay xat wifi bi du jàllati rawaxaan yëpp di yëngu
pour nga connecté wu mu jàll c'est difficile moment boobu doo demee seeti fajkat bu la joxee sarax dans les normes sarax dong soo commencé génn ci ñetti fan war nga yëg ne génn nga sarax la moo tax ñi may génn la sarax su ma la génn la sarax nga génn ko avant 24 heures da nga yëg ne génn na sarax wala booy xëy suba yow da nga xam ne génn nga sarax sarax yi ñoo lay wan ne la ki ngay làmbanteeg du n'importe qui loolu laa gëm kon muy jabet muy yuqeelu bi yëpp bu mu ci mën a nekk ci kattanu suma borom barki Muhammad dama koy seppam set wecc ci kattanu suma borom mu tax ñaa la may tasa benn bonus waxoon naa ko ci ay weer ginnaaw wala ma bàyyi ba fin bi ah moo tax parfois nga dégg ñoom ñi wax dañuy jabet da leen a sonal mais lu tax jabet bu la sonalee li ñu leen njëkk a régler mooy limiter la li ngay lekk li ngay naan ma waxoon na fële ne la yuqeelu gi bu la dalee li ngay lekk ak naan force lañ koy wàññi mais doo laaj ñaari la mooy seen différence kon pare lu tax ñoom yuqeelu amuñ ci solution moo tax di nga renu saab ren bi laa wax ren bi mu déglu baax li ma lay wax renu saab laa la wax bu ko rax kenn gënu ko gaaw ci jabet joxe naa leen ca gannaaw ngooñ bi ñu jëfandikoo bi ak kànja ba may naa leen fa ca xobu ngool lañ ba waaye renu saab kese ëpp ko ci doole ren bi kese laa la wax waaye bu ko jëndee bu dul guro bu weex ak pettaaw xaw ma dégg nga wala dégguloo ma pettaaw boo sànnee am na dina ñaar yu dëpp wala mu dëpp bi jaaxaan lan koy jëndee nag mën naa la kaa bañ a wax mais jëndee ko guro ak pettaaw da nga yéen ñaan si soxla bu dee nag ku ma wóolu nag mën naa laa may service na utiliser parce que wàññu ma dara parce que man jëfandikoo tuuma ko man lépp ci gën laa koy liggéey léegi parce que ñi ma yor ñoo ëpp puissance foofu yooyu duñ sax seen morom su sànni leen ma baag bii non vainqueur pire day raxas deret ba mu set moo tax ñu mu sonal ci jamono bii nan dem ut renu saab ñu jëndee ko guro bu weex xar guna bi sànni bu ñaari dëpp bul jëfandikoo jëlaatal nga sa loxo nga sànni bu ñaari jaaxaanee baax na bu jaaxaanee ba noppi nga jàng fatiha salaatul boo man def xasa rabbi an yahduruni sawa sabili xasa rabbi an yahdiyani sawa sabili xasa rabbi an yahdiyani sawa sabili juróom-ñeenti yoon mooy ba yonent yàlla Musa alayhi salaam doon dem ca yoon ba nga ñaan ko ci dem côté sow mais soo koy dagg moytu sa takk ndeer kenn du takk garab di daggaale sa takk ndeer saan bi day dellu si waat ci yow en même temps boo ko daggee fekk doxoo 1 kilomètre bul ko yëkkati da nga ko war a takk ci buum diri ko parce que ci yoon nga ñaan yoon dafa am garab yoo xam ne soo leen dee ut kenn du leen ut yëkkati leen parce que ñoom dañuy bëgg a tàggatoo ak ren yi ci suuf te xamu ren yi fu mu toll ci biir garab yi ñu lay ñaan ne la diri ma ba ma séparé ak ñoom parce que séparation bi dafay métti seen diggante ak ñoom kon dellool mbattuma ca ndaala bu compliqué nag nga seeti borom bu taxee seetil ci fi des ci kàttanu suma borom a seet bam set wecc yàlla rek ci mandar waay du nit dañu ñaan la ma bàyyi faj doon na sëkk quoi sëriñ jërëjëf kon nag waxteef mi ngi noonu kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy faram fàcceel nañu ko ci anam bu xóot lool macha allah waaye sëriñ bi feebar yu ni mel ci sunu réew yi féeteeg Afrique lañu koy faral di gën a gis ndax yu mel nii dina dal nit ku weex. ndax dina dal nit ku weex du jeex xam nga ñoom parfois ñu koy jaaw rek l'invisible mais duñu benn maa ngi ci am ba démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn mbokk Cheikh Ahmad Tidiane du Brésil maa ngi koy nuyu au passage bu baax dégg parfois muy wax mbokk yi ne leen bu ñu koy wax dooma boole sa mbokk bi mu ne leen dinaa leen boole moom de boole gi nag weesuwut numéro téléphone yaa ngi noonu
waaye loo ko mën a jaay lu dul yar du safe bul ko jaay xaalis bul ko jaay star parce que lépp nga fekk mu dar képp ko dafay am du jeex sax li ma ci am ay cas ci adduna bi kenn du xam ne mu toll te ay xale yoo xam ne kenn du xam ban façon lañ mais en général sénégalais yi ñoo ngi mujj def intervention wax leen ñoom ne gis nañ ko mën a faj te mooy fexeel na jokkoo kenn bëggul bi Serigne Moustapha te yàlla ak ma ci defal sutura yëpp lay réaliser barki Mouhamad billahi la ilaha illallah c'est-à-dire si loolu laay dëgg di la faj bu dul woon Sénégal sax ma bàyyi faj parce que li may liggéey en distance Sénégal yi mënuñu ko fajati ba ci naar yi la même chose noonu c'est-à-dire que xeet boobu nee naa la dañoo am seen puissance foo ko tekk weesu na ko mais ñi leen sponsorisé ñoo tax nag parce que ci àlalu saytaane lañ bokk kon faaw ñu am doole ndax soo xoolee ñu yor puissance su adduna bi yëpp ci lan lañ seen njaboot yi lañ sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf kon nag téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy suivre waxtu wi ñu cëral day jeex na sax fi mu ne xanaa rek dañuy yemale waxtaan wi foofu te dugal actualité dañuy dem ci wàllu politique ndigal li nga xam ni opposition bi joxe woon nañu ko mu jaare ci làmmiñu leader bi di Ousmane Sonko ndigal la day joxe nañ ko ba mu mat sëkk ndax keroog ci àllarba ji lépp loo xam ni dana génnee bruit rek population bi génnee nañu ko fenqale leen ñoom daal lañ ca soxla rek mooy nañu tànqal ñi nga xam ne ñoo fare ca nguur ga ngir ñu xam ni réew mi béggatul ci ñoom maa ngi dégg sax rappeur bi di Thiat di wax ni loolu dafay firndeel ni rek ni keroog ci àllarba ñi reer ci réew mi sax bariwul nag ndax bu ñëpp reeroon bool yu baree noonu moom du génn ci réew mi noo ko jàngatee. waaw moom day suivre nañ ko comme ñi ko ñëpp suivre mais xañ na message bi ñi ñu bëggoon ñu dégg ko dégg nañ ko waaye déglu ak dégg nag duñu benn bi ko ñaareel mooy ñi doon génn di dóor seeni boor ak seeni kubéer di cin jàpp naa ne ñoom ci boppam keroog bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique bokk nañ ñu demoon ci stade teeru ju Lions yi indi leen ñu doon dóor kubéer yeeg boolu cin yi ak taxaw ci mbedd mi keroog ñii ne ci làmb ji bu ñu amee combat ñoom ñooy dem duy stade yi bu mu fees teg ci ñu doon ŋàbb seeni kubéeru cin di wane seen bopp artistes yi ci réew mi buñ wootee ñoo ñooy dem dagg tike fes léegi laaj bi mooy ñi doon génne di wane seen ñàkk d'accord ak yorinu réew mi ci réew mi lañ bokk wala bokkuñ ci réew mi ci réew mi lañ bokk te nit nag su bokkee ci réew dañ ko war a jox àq ak yelleefam c'est-à-dire que yow miy bëri nga xam ne sa frère ou sa sœur ou sa leneen lu taq ci yow am na ko bokk ci biir yow mi artiste la même chose noonu yow mi footballeur international bi nga bàyyi xel loolu parce que population ba woon ak bii bokkutuñ léegi ndax bu njëkk da nga daan dégg rek lu ñu wax ñu ne bàyyi leen état bi ñu liggéey waaw mais gone yi dañu màgg léegi nag sëriñ bi mooy la ma wax ne gone gi màgg na gone yi suñu màgg da ngay xam ne dañuy màgg te mbir nag jàmm da caa gën waxoon naa la fii ne li ma ci naqari rek mooy suñ mbokk ndaw yi ciy dee ma am benn jàngat bu ma ciy xool ci ñi ma la limal sànq muy footballeur yi muy ñi ne ci làmb muy ñi ne ci musique c'est-à-dire bu sénégalais yi di kaas seeni droit doo leen ci dégg ñoom bu sénégalais di ñaxtu ñoom doo leen ci dégg te ñoom buñ soxlaa sénégalais yi dañ leen uy ci mais léegi laaj bi mooy est-ce que bu sénégalais di génn ñoom fu ñu nekk mais même boo génnul mais sénégalais yi dee ci population bi lañ bokk mais jaadu na ngeen génn massawu leen bokk ak ñoom naqar bi
wala jaadu na sax ngeen génn bokk joxe message buy tax ñu leen mën a déglu leen su may dégg ñu ne ñi war a wax nañ wax mais bu tax bu ñu duut baaraam rek wala ñu war a wax rek maanaam nitu diine lañuy wax ak mais ana ustaas yi pourtant weeru koor ñaata ustaas ay génn ah weeru koor ñaata ustaas ay taxaw ci télévision yi ah ñaata ustaas ñoo dem ci conférence yi jamono bi ana ñu dégg nga leen ah ban réew lañ nekk c'est-à-dire yu mel nii boo ci tollee da ngay xam li nga xam ne patrak lii aw dëkk ci nag loo xam bàkkal sa borom yokku say doole yawit ndax ay du yem ci bopp borom ndax mag bu baax daa daan dégg mu du suñu maam Abdoul Aziz Sy Dabakh moo daan dégg mu wax ne mag bi toogoon ci biir néegam ñaari si ndax yi di dàqante ci kaw gayet xaw xam nga gayetam déet gayet mooy laat yi téye néegu ñax si ndax yi dàqante ci kaw rek xale bi ne ko maam xoolal si ndax yi mu ne bàyyi leen foofu rek ba si ndax yi jéeg-jéeg ne këpp ci kaw baraade bi furna bi daanu tombel butéelu pétrole bi tegee woon ci kaw côté bi xanaa kon ay du yem bopp borom furna bi tuuru na baraade bi tuur na pétrole bi tuuru na néeg bi jàpp léegi nga laaj ñaata bakkan ñoo ci des ak ñaata la lakk loolu atte woon si ndax yi gën a yomb te comme boo atte wut artu attel c'est-à-dire ak lu mbiri métti ci waxtaan la ñu mujjee mais il faut waxtaan am te waxtaan bu bëggee am ki ko war a régler mën na ko régler président Sall bu ko bëggee régler mënatu ko 24 heures da koy régler parce que boo demee ci prisonniers yi gis fa ñoo xam ne ginaar dong leen luubal sénégalais mën nañoo mer mais duñ jàpp ndax xol yu sell lañ yor di nga tey bu duggoon ci prisonniers yi xool paquetage dafa nekk mu jéggante ne lu bari te yàlla tax génn vidéo teg ci kaw table ji ne ndaw ñi nañ dem liggéey wax ak population dañ koy déglu xale fi Ousmane Sonko jaar ba convaincre ndaw yi boo fa jaaree convaincre rek c'est-à-dire que moom ñi ko wër la ma waxoon rek mala rek leen fi bàyyi résultat bawu leen fi moo tax la sëriñ maam waxoon ne problème mu Sénégal du problème mu njiit yi mais entourage bi ko ñaareel bokk ci suñ bokk soldaar yi te ñun ak ñoom ñëpp ay frère lañ parce que ñooy bokk ci gox bi ñooy bokk ci banlieue bi ñooy rombante ci kaw tali bi moo tax ak lu mën a xew yërmande dafa war a am diggante ñun ak ñoom parce que la sama sang waxoon Mawlaaya Cheikh Seydi Abdoul Moustapha ne nit ki laataa ñu koy jox tani yar bi moo war a jiitu ci moom ndax ku yaru nite bu tani ñëwee da lay compléter rek mais parfois nga gis yoo xam ne sax ci terrain bi da ngay laaj kii di ko def kan la xañ na nit ki tempérament wu yaramam dana toll foo xam ne du ñàkk mais nan dellu su xel yi ndax loo gis dafay passé te passé yàlla na rafet sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf kon nag mbokku téléspectateurs yi la ñu war a wax day jeexul waaye waxtu wa jeex na tàkk nag xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek di ñaan yàlla suñu borom ñu jëm ci événement muy tabaski yi yàlla na yàlla def ci poos yi dara ndax nit ñi wax dëgg yàlla tamit talal jàpp nañu bu tabaski jub si tal nañ leneen lu dul événement yi waaye tey événement yi dem na bay bëgg ñu bari tax taluñu tabaski bi si la bokk nag kon nag ñi poos yi def dara nekku ci yàlla na yàlla def ci dara ñu am soxla yàlla na yàlla faj te yàlla def ci réew bi daal ak jàmm yàlla def lépp mbujjee ci kaw ndox mu sedd guy ndax dee gi doy na sëkk ji massawu di jaalawu tamit mboolem ñi nga xam ne seen njaboot dañ ci génn yàlla na yàlla yeesal yërmande seen kaw mënul ñàkk nag nga yàlla na fi gëj bàkk tey sarga rek Mawlaay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha di ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko wa ma salika ala lahi bi asisin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sant sama
mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko